إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ولا نكفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وقرة أعيننا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله أما بعد ينبكي جلدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نجيج بتيجي يجان عقيدة بس بس أبجلد نملا يلبق مملني ñu koy jàngé ci téré risala ci muqaddima ba borom risala fu mu tambalé tay fi qawlihi wa la yuhibuna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wa sa'a kulliyyuhum samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al 'aliyyul 'azim borom risala day dafa tambalé ñun ci ay aya yu bok ci suratul baqara ci ayatul kursi ci mujub aya yi ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء فوفو ايجي داي واختي نياري خم سون بروم يالا بيغا خاني موي الخالق اك خم مين دافن ميغا خاني موي المخلوق سون بروم يالا خم خم لا بو فيك لا خمنا ليب دي جيتو ايجي موي يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم يالا خمنا li ci seen kanam manam li accessible li ñewagul lepp xamnako te li wessu lepp xamnako yalla xamna lepp jam ñi nak ñom xamuñu dara luddul la leen yalla xamal wala yuhituna te duñu fek duñu xam bi shay'in ci dara min ilmihi ci xam xamu sa borom yalla ba illa bima sha'a luddul la sab yalla xam xam lepp yalla ko mom ku ci xam dara nu mëna day sun borom yalla mo ci sak lolé nga xam xamal la ko dul na la ko sopp ngo wala xepona bi shay min ilmihi jam ñi duñu tek ci xam xamu sa borom yalla ba illa bi ma sha ludul la ko sop mu xamal len ko ngo wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard ñu ci benen mawdu' ba modi min da fon mu mag mu ñu wax kursi sun borom yalla xamal ñu ni kursi mom mo gëna re asmani juroom ñaar ak suuf wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma lol tam di aw melakaanu bok ci melakaanu sun borom yalla yalla dina xamal ne kursi limi reey reey mok asmanu suuf bo len bole ñom ñep yalla man na leena wattu ñom ak li ci seen biir yalla man na wattu asmanu suuf ak kursi lepp tamattu ko jeexalu ko diisu ko jafewu ko wala yaudu hifdhuhuma mo ngok wa huwa tamam yalla dong al ali moy ko kaweki mom yalla dong al azim moy ku magti aya yoyu la serigne bi tambalé def ci tay bi sharih bi nak wax lan wa yaqulu sharih qawluhu wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a min sifati llahi 'azza wa jalla al 'ilmu wa 'ilmuhu muhitun bi kulli shay sharih bi do xamal la dafa bok ci melokan sa borom yalla xam xam yalla xam xam ci ay melokanam la bok ci ay sifatu zatam la bok ñaar yi ñoo am xam ak reer ñaar ñi ñoo am khaliq ak makhluq khaliq moy yalla makhluq moy suñu sak mo ni ndafon xam xam yalla ko mom lepp mo ngo makhluq mom jehle la mom lepp makhluq moy kep ko ni ndafon sama lokal deug deug moy reer xamo dara ilmu nak mom kiko baxo kiko mello mello dati moy allah moy al khaliq mom mo xam lepp wa ka dafa makhluq lu mu am ci ilmu aslaf lu ya la sak ci alalam may ko rek te lu tuti lay doon mo ngo lolu mom la sharh bi bëgg wax ma qala ta'ala li ta'lamu anna allaha ala kulli shay'in qadir wa anna allaha qad ahata bi kulli shay'in sun borom yalla ci ay lim ni xamale ay slef ci ay nala karam ci alquran mu ngi ko ci wax mu ngi ta'lamu anna allaha ala kulli shay'in qadir ndax ngeen xamne yalla mom man na lepp وان الله قد احاط بكل شيء علما تيتم يالا تيك nga xam xamu luna ngok ñaari melokan man luna ak xam luna
loolu yàlla rek moo ni mel. Nin daa fo ne nag ñoom lu ñu am ci xam-xam du seen xam-xam, xam-xamu yàlla te tuuti lay doon te yàlla moo leen koy xamal, te duñu mën a xam dara ci xam-xam sans borom yàlla bi lu dul la mu leen xamal. Comme na ko suñu borom yàlla yi waxe ci alquran yalamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum, yàlla xam na li ci kanami jaam ñi li ak say gul nekk ci seen mustaqbal lépp xam na ko, wa ma xalfahum li ñuy weesu it lépp xam na ko. Wala yuxiituuna bihi ilma, te jaam ñi nag ñoom munu ñoo pee xam xawm yàlla ba munu cee xam lu duñu tuuti la mu leen xamal. Sun borom yàlla foofu xamal na lu ne nun nindaa fa ne malaaka yeeg jinne yeeg nit ñi ambiyaaw yeeg awliyaaw yeeg ni ñuy tudd ay olamaa oog amatu naasek ñun ñëpp ay nindaa fa lanu xamuñu dara lu dul lu tuuti lu ñu yàlla xamal. Loolu yàlla waxal na ko boppam ba noppi nag malaaka yi itam wax ko seera ko ci benn bis bi sun borom yàlla doon wax ak ñoom. Malaaka yi na ko laa ilma lana illa ma allamtana, booba sa borom yàlla dafa am lu mu leen laaj ngir teral nu nun doomu aadama yi. Malaaka yi la leen yàlla laaj xamuñu ko ndax xamalu leen ko, moo tax ñu wax na ko laa ilma lana illa ma allamtana. Nun day malaaka yi wax na nun day xamuñu lu dul la nga ñu xamal yow yàlla. Kon malaaka yi sax amuñu ci xam-xam lu dul la leen yàlla jox. أمر الله نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم أن يخبر قومه أنه لا يعلم الغيب. جيس ген سونو يونت صلى الله عليه وسلم تمام مون دين دي بينديف موم صاح يالا داكو ني وخال نيت ني نلن خوما غيب خم خمو غيب وخوما ني ياكار ني بروم خم خمي خم نيو دارا سي غيب ولا اولياء خم نيو دارا سي غيب ولا جبر ييك بو خاما خم نيو دارا سي غيب. Yenn saa yi damay dégg ci télévision yi ak ci internet bi ay wax yoo xam ne daf reetam ma ci jàpp. Waa ju dëgër fi di ñeme naan nangam dina am nangam dina am man xam na nga wax yoo xam ne dara la ci xamul ba dara booloo jeex. Te ki gën ci nit ñi di sangub ni sa jinne sayyiduna Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam yàlla ni ko waxal nit ñi ne leen man xaw ma xëy bu de xëy bu xam-xamu yàlla yàlla rek ko xam lam ma ci xamal képp laa ci mën a xam. Loolu suñ borom yàlla wax la sayyiduna Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam déglu leen ko bu baax nan ko déglu bu baax te na ko sëriñu Tawiyaax si déglu bu baax, na ko Bouxaama yi déglu bu baax, na ko sëriñ si Macky Sall su ndaw si déglu bu baax, na ko taalibi awliyaa yi déglu bu baax. Déglu leen li saa borom yàlla wax loo sayyiduna Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam da ko na qul waxal yow Mouhamad waxal nit ñi ne leen laa aqulu lakum indi khazainullah, duma leen ne mukk maa yor magasini sa borom yàlla, duma leen ne mukk maa yor magasini yàlla yi lu ma neex ma def lu ma neex lu ma neexul duma ko def lu ma neex mu am lu ma neexul du am déedéet yoruma magasini yàlla yi yàlla moo yor ay magasinam mooy tëj lu ko neex tëj lu ko neex. Munumaa yokk wërsëg munumaa wàññi wërsëg, munumaa yokk fan munumaa wàññi fan, munumaa fal munumaa folli falak folli kenn na ko yor, dafa dindi ci adduna ak alaxira kenn na ko yor. Laa aqulu lakum indi khazainullah, yow Mouhamad waxal nit ñi ne leen duma leen ne mukk maa yor màng sini yàlla yi. Léegi taalibe yi dañoo bëgg jàpp ne seen si daal ñoom ñu yor màng sini yàlla yi, seen si daal ñoom daaneka xanaa dañoo bëgg waxal daal seen si ay doomu yàlla ñu laa qadarullah ba lu leen neex mu am dee def yàlla weddina loolu si lan mu ñu sayyiduna Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam tàmbalee ko ci sayyiduna Mouhamad ne ko wax ko wax ko sayyiduna Mouhamad tam wax na ko mu nekk aaya ñu di ko jàng qul neel laa aqulu lakum indi khazainullah, duma leen ne mukk maa yor màng sini sa borom yàlla yi wala a'lamu lghayba, te itam ëllëg ëllëg yàlla xawma ca dara lu mu la ma yàlla xam. Wala aqulu lakum inni malak, duma leen ne malaaka daa yi duma fi daal jaayu malaaka duma fi jaay xam-xam duma leen ne man naa duma leen xam naa ci xay bu dara in attabi'u illa ma yuha alayya, man defu munumaa def lu topp liñ ma waxi liñ ma wax yu dog mu te mooy alquran ak sunna topp ko loolu dog mu lay def waaye munuma leneen xawma leneen. Loolu na ko nit ñi xam te fas te xam ne yàlla mii kenn la benn buur la sunu pas-pas yi li ci yàqu dafa bari xawmu lu ko yàq dafa mu bàyyi ko waaye war nañu ko càmbaraat te seet ko te dëppale ko alquran. Xam ngeen ne lii yàlla wax la sayyiduna Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam
légui képp kuy ab sëriñ war nga taxaw say taliba xamal leen ko té kat bo leen ko waxé at na ni affaire bi kay lay laxo rek ci nekk mo sëriñ ko xamul dara lu ko yalla xamal té tuuti la xam tuuti yoon sa baam non loolu la wax mu ne la fa nan sun borom yalla waxat ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko qul waxal yow muhammad waxal bu leer waxal ci kaw waxal bu fess ne la amliku li nafsi naf'an wala darra man yurma sama ngeri ni bop yurma sama lori bop momo luma sama bop ngeri momo luma sama bop lor xana kay ku munta jeril sa bop muno lor sa bop xana muno jeriñ kenen muno lor kenen sayyidina muhammad la yalla waxal ne ko waxal nit ñi ni len yurma sama ngeri ni bop yurma sama lori bop mungo walaw kuntu alamul ghaiba taytam ghaibu khawma ci dara suma xamone dara ci ghaibu lastak sartu min al khair kon sama yiw day bari lol te lu mu metti duma dal muk aha in ana illa nadhir man kay duma dara ludul di ndaw lu yalla yonni ngir may jangale dinen gi di war ko xamne ci nar nga gem te nangu nga gem yalla mu yalla bolé ci nango gem aha qala allah azza wa jalla la ya'lamu man fis samawati sumburana la jallu wa hatal bopam wax ak ñep wax loko yonent bi ne ko qul waxal ne la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba mbolam gi ne ci asmani juroom ñaar mbolam ñi ne ci suufi amu fi kenn ko xam ghaib kay len amu fi kenn ko xam ghaibu fagu bi wote yu bari yi wote xam xam bi mu tege xana ñak xam xana ñak xam ñak xam yépp nak bi gëna metti moy xamoo te xamoo ne xamoo loolu mo ñu wax al jahlul murakkab ki dafa ne xamna da xamul te xamul ne xamul waye yalla mom neena yow muhammad ni leen la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa allah bolem ni ci asman ni juroom ñaar ak suusi amu fi kenn ko xam li ci ëlëk kudul yalla mo nga ko wala yas'uruna ayyama yub'athun yow ki nga yaakaar ne xamna suñuy tambalé moy xamul kañ muy dé té mu dé buñu suul ko xamul kañ mu koy dékkal xamul kañ ñu koy dékkal yalla néna ñu suul ci bamélé amul kenn ko xam kañ muy dékk yalla wax na suñu taqum mam wax na suñu bop xamunu dara ay jamlam aha qala allah 'anil jinn falamma qadayna jinn yi nga xamna ñom la bu xamé di dem ci ñom nit ñi ñak ñi pass ñak ñi xam xam di dem ci bu xama yi di leen nax di lek seeni xal te bo deglo legi radio yi tefa mak ci defa mak safira fa mak xam nga lu fu nekk fm joge fa ci bu nañu andi ab serigne bu bes serigne bu di xass te lañuy wax dara lu ci deug te sunde di jekk woné ni lañuy wax dara lu ci deug moy soxla guñu soxla dem ci radio ba di publicité seen bop amuñu pouce buñu amone dara tok seen kër waye kay dem di publicité bop mu xam ngeen ñu xamut waye sun borom yalla mom bayyi wuko ci leral nako mune jinne yi jeelal na fofu nit bi jinne yi da am lu len dolon ben bis jinne yi yenen tala sulayman di len dan tagga yenen tala sulayman ab yenen tala bu yalla mayon lol mu tagg jinne yi di len duma yu reuy di len jeng di len tabaxlo ay tabax di len ligeylo ay ligey yu metti di len yonde yu xusi geejgi mu ngok lu net jinne yi dag niko amna ben bis jindi dajalo dem ci iblis sen mam ne ko ni def nak son nan lol yon tayalla sey man dal fi nek lenen ni koy tek son lol ba yalla dogal yon tayalla sey man ak appam bamuy jeex dako fek muy jaamu yalla ak appam bamuy jeex dako fek muy jaamu yalla sukkotu ni ci aw yatam bum don jaamo yalla fa la yalla jele ruuga ba yalla jele ruuga nak jimu ja taxaw fa jinne yi def dang lelañu romb ko daw romb ko dik ñuko ci liggeyam lañ joxon ñuko ci programme di daw rek fa bari wala bayil la ni daw di daw ba yeen sa sey man taxaw fa faaw sa mu taxaw ta fekk genn aduna bu yag bu yett yi mu yor sukkandiko won ci dafa dem ba maxe bi mu maxe daanu yeen sa sey man ne kelañ daanu ñu dara xamna nek ci ki fatul sa borom yalla nak retan fa jinne da len dañu na xamni xey da len dafa gëna xamone xey mo Souleymane dina dé bu yag ngeen di dang seen dang bi metti ji ngeen nekk te fekk Souleymane mi tax ngeen di dang mom genn ak da bu yag te mo xamu len ci dara mo ngok mu ne lan mu ko wax ci alcorane ji
فلما قضينا عليه الموت ما خمني بي دغال نانو دي سي يونس عليه سليمان ما دلهم على موته درخم الجن ديو سليمان الا دابة الارض لودل داب دي نداو جوجي ني واخ مخ سليمان دفا ياغ با مخ دي لك يات ومسك دكو ويات ودان سليمان دام ني دورا خمنا سليمان جن ادنا ما دلهم على موته الا دابة الارض تاكل من ساعته داغو جي مو لك يات ومسك دكو وون فلما خر با سليمان دانو نك با ني خمني كي اغرو نيكو jinne yi doona xamne allahu kanu ya'lamuna al-ghaiba su fekkone xamnañu ghaibu bu fekkone li am xamnañ ko ma la bi suusul azab al-muhil kon duñu yag lool noñu yag ci mbugal mu toroxal momé nga xamne da boole sonal len ak toroxal len ñu nek ci toroxte nek ci ciona nek ci dangdang te kiñi dangdangal jinn ak na bu yag ci na yoy yi nak ñi nga xamne dañuy dem ci télé yi ci radio yi di wax man damay wax damay mo safa di ko yag lak lak jinne jinne lu mu doon lu adja jinn lu mo xam lu muy la kala xamal jinn mu ñu ci yow tous xamul ci yow tous mo ne lu dara lu dul lo xamne li suñu borom yalla dogal nako su digeent ak mom dafa jinn ji ñewé kërof ñu tuti ya nama dama la bëgg gis ndax man ya ray sa mam ak sa abay ma ne ko man bu mujju tak sa baay bi di ko ray e ma la bëgg gis ma ne ko wa ma ngi ni ñewal gis ba dara jëm mo ne lu mëna lu mala dara ñaari jaam lu tous mu ñu ma ci yow tous mu ñu ci man tous te lolé moy dëgg kon bok ñi dem ci jabar yi nañu ragal yalla waram tele ak waram radio yi nañu ragal yalla set kat yi nañu ragal yalla liñu wax dara lu ci deug ay fen dong la ay fen dong la dañuy nax nit nit lak taru xal dong jël ma ci souf ak ñewal sama kër ak al madal wa khaqat dalu wax rek ma defal la nangam boko mo nañ defal sa bop ba am dara yeen ñi fay dem tamina ko tay jeen ñu bokale aha ay ay ngok yi wonane jam ñi xamuñu ci xaybu dara sunna sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam tam amna ci ay xew xew yi wonana yonenti bi xamul ghaibu daanu ci tuddu ñaari xefo rek benn bi moy tuuma ju ñaaw ju bon bi ñu mësa tuumal suñu yaay suñu yaay aisha radhiyallahu anha nafiqi ak yahudi la xamne luñu man ci xex islam def nañ ko dañoo mësa dem tuumal suñu yaay aisha tuumal ko tuuma jo xamne sama lamb ndu ko tuddu suma ko naré tuul ci sayyidna ci suñu yaay aisha mo tuddu ko sama yaay suma ko naré tuul ci sayyidna aisha mo tuddu ko sama yaay tuuma ju bon bi ñaaw bañ ko waxe ci wuju jip yenen ta yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ta maguga ak dugug ak deug mu jaxle jaxle ga moy wax ni wax ji qad qil ma qila in tiqan wa in kadiba ma baye bok ñino dañu ragal qasam tuma ju ñaaw ñu tek ko ci daru suñu yaay aisha radiyallahu anha te ñoko wax di ay fenkat di ay nafaq ay yahud nek ci seen ron ngir bëgg yaq l'islam te fuñu xam jaar nañ fa wax de jip yonent bi dekk ko xamul nu muy def jaxle lool woona sayyidna umar diiso ak mom lo xam ci li ñu wax woona sayyidna ali diiso ak mom lo xam ci li ñu wax jank bay liggeeyal suñu yaay aisha mu wo ko ne ko lo xam ci wax ji ñu ne ko ma de aisha xawma ci mom lu ñaaw xawma ci mom lu bon li wax xam ci mom dal moy ak ngone gaawa nelaw waye lu ñaaw day musuma ko fort ci mom xawmuko te man ma dekk mom gu deg beccëk tan fi jaxle fu ne mo dugg fu ne mo dugg su ne aati yex na ko yeg lol ba bu mu genn and ak jenn jigen ñi dekk ñi genn dem ci gannaaw kër ga jigen nga fa kastalu tuddu turu kako tuma tuma ju bon ja xass ko suna aasu nakoy bul xass jambu yo tam munako way lolou ngay wax xana yegul kilim la waxal munako lu mo waxal munako yegul ñu ciow ci dekk bi munako luma yet ana dañu ciow ci dekk bi dara mu netti ko ko suñu suñu aasu ko yek bu ngi ko jé da febar ndax naqa da febar bam dama dafa tedd yoonte bi jaax la xamul lu muy def da mujju sayyidna aisha xamna yenen bi day am lu ko jappal ci xel te woru ko mu taggu ko dem sen keur sunu ya dem ci keur papam bu yent bi xeye dem bi sete ba xam nu mu def ci febar ba bu ñewé de taxaw ne tayfa tikum sen tu nu mu def fofu lay yem daal di del yenen bi jaxle sahaba yi jaxle
su ne Aïcha jaaxle papa Mariam jaaxle te dara lu ci dëgg ba benn bis yonte bi ñu di ko seet naka mu toog alquran tàmbale wàcc te alquran boobu lu xew tey xew-xew bu major da si daan wax te day jaar ci digg ba te du ci nibbu dara suñ daaw bëkka ne ne aaya ji wàcc maa ngi tiit a tiit a tiit ndax man maa jur sama doom xam naa ne lu bon nekkul ci ma waaye xaw ma nu la aaya ji wax waaye bi nga xamee ne alquran wàcc na ba àggal wàcc di ko setal di wane ne ñi wax wax ji ñoo fen ñoo di naa feq ñoo bon waaye su ñu yaa aysal dara taqu seen naaw baxar door a nayuwaat suñu yaay aysa nayuwaat yaayam nayuwaat seen na abubakar ne suñu yaay aysa demal nga jéggulu yonent bi salallahu alayhi wa sallam ci juba moom te baal ko xaq mu ne ko du ma ko def du ma ko baalu ndax bañ ma tuumaale da koo gëm weddiwu ko yàllaa ma weddi waaye ma weddilu ma suñu yaay aysa nit rek la te loolu daa nit waaye yonent bi koy bu xamoon xaybu fan yooyu yëpp du ko jaaxle li ñu fi soxla lépp mooy yonent bi xamul xaybu beneen bi ci des mooy yonent bi dafa ànd ak sahaaba yi salallahu alayhi wa sallam wa radiallahu anhu sahaaba ñuy dem di tukki su ne aysa ànd ci tukki bi wargalee mam kenn ku ne warsagaleem ba am ak bis ñu wàcc ak guddi ñu wàcc war a noppilu tuuti door a continue su ne aysa bi muy wàcc am na caq oor bu mu takkoon caq bu wadd galeen gi daal ci gës bi nga xamee ne bii nag dem nañ ba war a jóg su ne aysa door a nenn ku ne caqam ba yoru ko wadd na mu wax ko yonente bi salallahu alayhi wa sallam yonente bi ne nañu wër caq bi ci àll bi ñu di ko wër di ko wër booba da ngay defoon ne su ne aysa dafa demoon gannaaw kër fàtte sa caq ba wala mu rot ci yoon wi ñuy wër di wër di wër di wër di wër di wër ba yàgg fa lool yonente bi mujj tëdd ci tànkuf suñu yaay ju baax ja radiallahu anhu anha ba nelaw sayidna abubakar ñëw may bàyyi su ne aysa ñëw fekk su ne aysa fu mu toog mu di ko kucceel tànk bi ci gën ci ndigg li di ko wax tamit taskara ji yaa na fi yàggal sa caq bii tax nga yonent bi tey fi nit ñi ñëpp ba ndox mi ne yoroon sax jeex na julli jot amuñu ndox muñ jàppe sans borom yàlla ne na ñëpp tiim te jàpp boobu la tiim jëkk a wàcc na ñëpp tiim te julli boobu la tiim jëkk a wàcc yonent bi salallahu alai sallam mi ngi nelaw ci penku suñu yaay aysa yonent bi daa bëggoon suñu yaay aysa suñu yaay aysa bëgg yonent bi salallahu alai wa sallam waaye suñu yaay abou sayidna abubakar da daan yar suñu yaay aysa ci te fekk mi ngi ci keppaaru sayidna mouhammad alayhi salatu wasalam ndax màggal yonent bi sahaaba yi dañoo bëggoon yonent bi ba mu gën a leen seen bopp ak seen ndey ak seen baay mu ñëw di kuccee suñu yaay aysa ne ko wax sa caq bii donc nga tax yonent bi téye fi nit ñi ba ndox mi amoon di ko naan jeex xam nga ne gàddu nga sunu àq su ne aysa ne kuccéel yaa ñu metti waaye bugguma sax a yëngu ndax damay bañ yonent bi yeewu salallahu alayhi wa sallam suñu ma abubakar da koo kuccéel ba doyal duma ko ba mu neex ko su ne aysa yëmguwul ndax dee bañ sang bi yeewu ba mu bàyyi ba mujj ñu seet seet gisuñu dara ba yonent bi jógee bañ seetee ba na yàlla buur nan leen dem gisuñu ko bañ jóg ba kenn ku nekk war gëlee mam diggalante ne ñoo kes ndeka caq baa ngi woon ci yoroon gëlen gi mu yës ñu ne ah caq baa ngi yonent bi dëggee xanaa bu xamoon xaybu dana xam ne caq baa nga ci yoroon gëlem ga kon nag suñu sëriñ si xam nañu xaybu xam ñu li xew ëllëg te yéen ngeen wàcc ne sëriñ bu ci nekk rek genn wàllu yàlla nga fu ngeen ko teg lu dul ak ñàkk xam way sëriñ si nañu taxaw ci kanam mu nit ñi ne leen ay nit dong lanu noog yéen a yem dañuy lekk di naan di deet di dekk te mënu ñu suñu bopp dara suñu baayeeg suñu maa ngi mënu ñu leen dara lu dul lasab yàlla lii mooy dëgg gi yàlla wax loo sayidina mouhammad salallahu alayhi wa sallam alquran sayidina mouhammad wax ko yàlla waxal ko boppam ibnu kasir nee na ci tafsiram nee na li sama borom yàlla wax ne wala yuxituuna bi cheyin min ilmihi illa bi ma sha li muy fi ni mooy xam-xam yàlla ko moom te itam jaam ñi mënuñoo am xam-xam bu peeg dara ci xam-xamu yàlla bi lu dul la leen ci yàlla sarax sallaaw abdal surade boo xamee ñaari baat yu muy wax ci xaqina maa ci pas-pas yàlla ko sarax kak ko jàngalee laa ko sarax
sa laal diw may defar ab rajo wala montar da yàllaa ko sarax xam-xam ba ka defarub avlo muy naaw yàllaa ko ko sarax xam-xam booy mën a am ak xeetu xam-xam boobu yàllaa ko ko ca jox lu te ne la ko soob mën naa nekk it nag wala yuxiituuna bi seen ilmihi mën naa firi leneen te ñaar yëpp lay firi benn bi mooy yàlla mëneefu koo xam loolu tam lu am la yàlla ci boppam di doonul ku ñuy xam lu dul la mun a xamal ci boppam ci alquran ak ci sunna sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. saarix bi teg ci na li aaya bi wax borom risaala nettaliko ne wasia kursiyuhu assamawati wal ard loolu lu muy tekki li muy tekki mooy sans borom yàlla daa am am mindaafoon mu rëy mu ñuy wax kursiy kursiy moomee xamuñu ci lu dul lan ci yàlla xamal xam na ne daal yaatu na lool ndax asamaan si de moom ak suusi yaatu na lool keroog ci dërs bële passé maa ngi leen doon jox misaalu yaatuwaayu asamaan te déedéet nekkuma woon di joxe misaalu yaatuwaayu asamaan dama doon joxe misaalu sorig benn biddiw ci biddiw yi ak tubaab yi bàkku naan dem nañ ci kaw asamaan te ndeke demuñu fenn ci weer wuu lañu dem ndeke weer yi sariwul ndeke biddiw yi sar yi biddiw yi su digganteeg weer yi mi ngi nekk diggante 300,000-400,000 kilomètres biddiw yi nga xam ne ñu ngi bokk ci système solaire boo ci tànnee biddiw bu ñuy wax mu zuxal nga xam ne ci biddiw yi xaw a sori la bokk suñ digganteeg moom mat na 1,420,000,000 kilomètres suñ digganteeg jant bi mi ngi nekk diggante 150,000,000 kilomètres ak nangam taxu koo sori lool waaye suñ digganteeg zuxal moom mat na 1,420,000,000 kilomètres te boobu biddiw daa jege biddiw bu sori moom bu fekkee danoo bëgg a xam suñ diggante ak moom siifu bi nu mu toll kenn du ko natte ay kilomètre ay année linéaire lañ koy natte année linéaire mooy lan mooy rappulaan goo xam ne dafa gaaw ba gaaw a ne linéaire dafa gaaw ba nga xam ne benn seconde bu ne mën na cee daw ñetti téeméeri junniy kilomètre avion bu gaawee ñetti téeméeri junniy kilomètre su départ woon fii wuti biddiw bu ñuy wax dana budde jaaje muy danat dana am ci yoon bi ñetti junni at ak ñaari téeméeri at ak nangam door a àgg te loolu tam ci biddiw yu jege yi la bokk biddiw yu sori yi am na ci biddiw boo xam ne avion boobu nga xam ne million seconde bu nekk mën naa daw ñetti téeméeri junni kilomètre ci benn seconde bu fa doon dem dina daw nangam milliard ci ay at door a mën a àgg ci biddiw ba te loolu lépp ci asamaan si la course yi nag ñëw ëmb asamaan yépp yeneen yàlla Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam wax na kenn ci sahaaba yi ku ñu wax Abou Dar ne ko Abou Dar na nga xam ne asamaani juróom ñaar boo leen boole kursi yu leen gën a yaatu lool su ma la bëggoon a misaal kursi yu nu ma ni mu gën a yaatu asamaani juróom ñaar dama la koy misaalal ci sa jaaro bii jaaro bii lii nga xam ne mooy ubbiku ubbikub jaaro bi nga xam ne ci sama baaraam ji dugg yonent bi ne ko boo ko dendalee ak gott bu yaatu lool du xam nga nu gott de ab gott moo yaate waaye jaaru bi li ci ëpp kenn du leen dendal yonent yàlla Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam ni ko boo dendalee yaate waayu asamaan yeeg suusi ak yaate waayu kursi yu day mel ne yow mu dendale yaate waayu ab jaaru ak gott ni gott bi gën a yaatoo jaaru bi noonu la kursi yu gën a yaatoo asamaan ak suuf moo jaa kursi yu nu mu toll mu ne ko te kursi yu tam boo ko boolee ak asamaanu suuf dendale leen ak aras aras gën leen a yaatu lu toll ni li ak gott gën a yaatoo sa ubbikub jaaro bii sama borom yàlla nag ni wala yauduhu xifduhuma te asamaani juróom ñaar ak kursi yi boo leen boolee man yàlla day wattu leen ak wattu li ci biiram jaaxaluma tewuma sonaluma gaañi koo koo jar a dénk sa bopp ku bëgg a ñëw demal ci yàlla ku bëgg a aaru wéerul ci yàlla làqul ci moom jabar di leen a demalay wattu na wattu boppam xamul ci boppam dara xamul kañ muy dee sëriñ bi nga yaakaar moo la mën a wattu sëriñ bi guddee de day nelaw xamul foo xamul fu mu fi nekkati xamutul foo ne xamatoo fu mu ne kañ nelaw mboq dee ñooyam yàlla nag moom laa taaxuduhu sinatun wala nawm du nelaw du gëmmintu yàlla nag moom asamaani juróom ñaar ak li ñuy rëy rëy nee na boo ko boole kursi yu nee na mën na leen a boole wattu laa yauduhu xifduhuma wattu leen ñoom ñaar jaaxalu ko wa huwa al aliyu te moom dong mooy kawe ki
yalla kawé na ñett xéti kawé yépp kawé na ci daraja daraja yalla daraju kawé la kawé ci not bu not lepp ak ñepp ak fepp yalla fété kaw ñepp mo not ñepp mo upp doole ñepp kawé na ci kaw nepp bu nak ci kaw arash te arash mo gëna kawé lepp ñett xéti kawé yépp sun borom yalla kawé nako wa huwa tamum dong al alim moy ki kawé ñett xéti kawé yoy al azim mom dong ku mag ki mom dong may ko mag ki li asdaf la ci melokani sa borom yalla yimu andil ci ayatul kursi borom tere bi leral nako noni yalla nuko yalla fayal aha al muslimun faman yurid al aman waman yurid malja'an wa malazan idha laza bihi amina shurura kullaha fama alayhi illa an yaltaji'a ila hadha al motax yeen bokki julit yi yeen ni may deglu ñep may fatali sama bop di len fatali ne ko ci xamne ki securite nga beug ko xamne ki da nga beug fo laqku ko xamne ki da nga beug ko xamne bu la laqé nga am jamm am sécurité te kenn du mëna acc ci yow kenn du la mëna lor ku ci beug lolu demal ci kenn ki te moy yalla subhanahu wa ta'ala ki nga xamne asmanu jurom ñaar ak suuf mo len sak te mo len mom te bo ci bolé kursi man na len wattu te lolu jaxalu ko ka mëna wattu lolé mo mëna wattu nit am dess kon bokk ko te nañu wëru ci mom te laq ci mom mo do mëna wattu mo mëna dox sun digënté lepp lu ñu ragal aha ma ngi lay laabina yow may deglu bul rere lolou mukk bul rere mukk na kenn ki mana wattu asmanu jurom ñaar ak suuf bolé kursiyu te neena lolou jeexaluko bul rere mukk na ko ki moy ki la mana ar moy ki la mana sam so beugé laqku so beugé muti ci mom ngay laqku aha bul fatte mukk borom bo bi nga xane mo la sak mo la mom te mo la mana ar bayyi ko fa dem di laqku wala ngay wutuk mucc ci ay mindafon yo xamne munu ñu mussel seen bop munu ñu laqku seen bop aha wala yamlikuna mautan wala hayat ay mindafon ni yow yo xamne munu ñu ray seen bop munu ñu dekkal seen bop yoru ñu se dara yoru ñu jamm yoru ñu ay comme niko wala fi waxe mindafon yi xamne ño ngi yoyam yoru ñu jamm yoru ñu ay manelu ñu la dara ludul la yalla sop jaarale ko ci ñom yalla mi nga xamne moy sop di jaarale daw laqku ci mom waaw wala nga dem di fekk ku de bañu sul ko bu yag nga dem di wut ci mom na la laq ak na la ar bu la bëna laq wala man la ar xana man ar bop ci malukul moti ba du de ku de lu muy laq ku dund lolu mën ta nak aha wala nga dem ci jabaat ab xawma ndax ab bejjen lay doon wala xawma galen xawma nga dem tak ko defene man la wala nga dem and ak setané mou lay xëtti dila jaar la ci yoonu nar jahannama dila jax joxe dila won ay taxan dila ko natalal ta fekk safara dong la bëgg nga dem fa fofé nga def wuti laq ak mucc do ko fa amé laq jul ci yalla so bëggé mucc aha wala nga ne yow ci yalla ngay laq yalla bo dé laq ci mom nokoy defé lolou yalla da ko wax yalla da ko wax da nga bëgg laq ci yalla yalla neena ku bëgg laq ci man ni ak ni ak ni nga ko wara defé damal jang nona nga defé ko nona té bu dem diko def no xamné yalla waxul lolou santani wuko yonnati bi alayhi salatu wasalam jotli wuko daw ko def aha an muaz ibn abdullah ibn qubayl an abeehi annahu qala farajna fi laylati matarin muaz neena radiyallahu anhu la jannu guddi go xamné dafa lendemon bolé di taw ñu nek ci jakkaje ba julli jot gisunu yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam neena dem diko setti pour bëgg mu ñew jitenu neena ba mu demé ma diko ñu diko set ba gis ko ñam nako ya rasulullah yalla ne da ko dalat yalla dañu set yonent bi nako ndax julli ngeen yonent bi da ko ndax jakkaje ndax julli ngeen ma ne waxuma jutuma tontu dara mu ne ko ma waxal ne ma na cell mu ne ko waxal nga mëna cel mu ne ko waxal mu ne ko ya rasulullah lumay wax xam nga li waxala moy qul am na ñetti saar yu tambale qul qul huwa allah ahad allah samad mo ngot lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad qul waxal muaz ne cel mu ne ko waxal qul muaz ne cel mu ne ko waxal mu ne ko lumay wax mu ne ko qul huwa allah ahad bam ag aqul a'udhu bi rabbil falaq bam ag أقول أعوذ برب الناس بم أد يكفيانك من كل شيء من لا تقل لب لو رجل كن بك بق يلا فقل لب لو رجل خنا يوين ترى محمد وحنا دق دو وحنا دق قل والله فلق الناس
ñett yoon suba ñett yoon ngoon sayyidina muhammad moo ko wax sayyidina muhammad mu ne lan sallallahu alayhi wa sallam mu ne qul wallahu ahad ak lu ak falaq ak naas ci suba ak ci ngoon aha ci suba ak ci ngoon bu nekk ñett yoon dina la fagal lépp loo lépp loo ba nekk lépp loo rek yonente bi muhammad wax loolu sallallahu alayhi wa sallam kon nag ku bëgg mucc lu ci des ah jàng leen qul wallahu ba mu mokk te xam lu mu tekki jàng qul a'udhu bi rabbil falaq ba mu mokk te xam lu mu tekki jàng qul a'udhu bi rabbin nas ba mu mokk te xam lu mu tekki te di ko ñaan ñetti yoon suba ñetti yoon ngoon te ne seen xel dal ab jabar munu leen a jàpp jinni munu ci yéen dara kenn du leen ak ci yéen dara leen di lor cat du la jàpp dara lu ak ci day defek muy lu yàlla naroon ci yow bëgg la koo teg yàlla nag léeg-léeg mu teg ab jaamam nattu di ko seet ba xam day muñ am day ñenki te su boobaa mu ñu gën nattu ba la yàlla teg ab jabar mënu koo dindi sëriñu tareex buy ñaan mënu koo dindi jinni mënu koo dindi malaaka mënu koo dindi ab yonent mënu koo dindi ab yonent sax yàlla da koy teg nattu waaye bu dul lu jóge ci yàlla subhanahu wa taala ñetti saare yooyu nga wax sa ñetti yoon suba ñetti yoon ngoon dara lef mënu ci yow mu ngoog Shaddad ibn Aws neena yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam neena amul benn jullit buy tëdd ci ndalam guddi jël aw saaru bokk ci alquran tari ko door a nelaw ndare du yàlla dina yebal lu koy garde feet mi ngi nelaw ba feek muy yeew waxtu mu jóge rek bu fekkee ne bi yaa ngi bëgg tëdd sa bilal saril fatiha saril ayatul kursi yonent yàlla muhammad neena sallallahu alayhi wa sallam ngay bëgg tëdd sari aw saar door a nelaw nee na yàlla day yebal lu lay garde feek yaa ngi nelaw loola taxaw di la garde ba ba ngay jóg waxtu woo jóge nag kon mbokk mbokki jullit yi noonu la yàlla bëgg ku ni làqoo ci moom noonu la santaane ku ni musuloo ci lu bon wàllu merci aha ak yeneen yu dul yooyu yu bari lool te loolu ba nga demee ci alquran wala nga dem ci téere hadith yi dem leen ci Bukhari dem leen ci Muslim dem leen ci Abu Daoud dem leen ci Tirmidhi dem leen ci Nasa'i dem leen ci Ibn Majah dem leen ci Ahmed ibn Hanbal dem leen ci Muwatta Imam Malik dem leen ci Tabarani dem leen ci téere hadith yu bari yi dem ci alquran ngeen fekk fa ngeen fekk fa ñi yàlla bëgg ku ñuy làqoo ci lu metti mbaa luy lore ñu yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam na ñuy musloo noonu ci yàlla ngeen di ko dose noona kon boog ma leen di laabiire yéen ñii dëgg kàddu bi képp ku daa wutu mucc di ko wute neneen nu bokkute ñii yàlla wax loo yonent bi alayhi salaatu wassalaam yonent bi wax ko daa ko def jàngal ko saxaaba yi bàyyil nu ko fi képp ci yéen ku daa wute neneen ak mucc nu bokkute nii nga xam ne daa juum na ko tuub te bàyyi ko te daw ci te ñëw ci ñii yàlla wax ñii yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam mu nuy wute ak mucc aha képp ci yéen koo xam ne kiitam moo xam ne ni dégg kàddu bi moo xam des ko koo jottali koo xam ne kii daal dafa takk ab galan wala mu takku cëwri wala mu takku béjjël wala mu takku pataaw wala per wala lenn lu bokk ci njabar ngir yàlla ni ko tekki sànni na ko dagg sànni waxuma tekki de bu fa nekk di ko tekki yàgg na ko dagg sànni nga xam ne loolu nga xam ne ci njabar la jóge takk gi dafa xaraam te boo ko deewaalee dem naa di jahannam boo ko deewaalee dem naa di jahannam boo ko deewaalee dem naa di jahannam daggal sànni daggal sànni xamoo kañ la malaaka yi mawtu di ñëw te boo ñëw di la tàggu te day bette na ngeen xam ne ak njabar yàlla da ko tere ak jabar ak yéefar la yàlla moo ko wax ci alquran bi mu ne ma kafara suleymanu walakinna shayatina kafaru yuallimuna annaasa sihra yahuud yi dañoo wax ne yonente yàlla suleyman ab jabar la woon saa borom yàlla ne yonente yàlla suleyman du woon ab yéefar déglu leen wax ji ak tont ni yahuud yi dañu ne yonente yàlla suleyman ab jabar la woon saa borom yàlla ni yonente yàlla suleyman du woon ab yéefar loolu lu muy tekki mooy ab jabar ab yéefar la moo tax borom xam-xam yi bokk nañ d'accord ci ne ab jabar ab yéefar la ab yéefar kenn du dem ci moom ku yor ci yéen lu bokk ci njabar na ko dindi sànni
su leen da bëgg mucc ab jabar munte musal kenn lam lay jox munte musal kenn jinna jëmi waxal munte musal kenn ki mëna muslima ci tak asman yu reuy yi fako kursi mu gën ko reuy bo nopp mu ne wala yaudu hifdhuhuma bo leen gadde jeexalu ko diisu ko xoke mo mata laqku mo mutu wut ak muslu yalla na yalla laqal bopam yalla na yalla won bopam banu xam ko te gëm ko diou ci mutti ci yalla te bañ ko mutti wuté ci jabar wala ci serigne wala ci ab tayax wala ci kenn ku dul yalla magmi subhanahu wa ta'ala ha ma iza kana al mu'allaq maktuban min al qur'an al karim aw al ad'iyah al thalitha fa in al ulama bu fekkene bi nak li nga tak yow day al qur'an di ñu bind fa xek na ci joji ñu wax da nga den bind ko tak ko wala nga din bind ay turu yalla tak ko kon su boba lu att bi borom xam xam yi dañ ci wérante wérante wu metti ñi ngeen ñu dagan ñi na haram dem leen ngeen séti téré yi dem leen séti fiqhu sunna bu sayyid sabiq dem leen séti hadith bi ci ñew ci taborom tirmidhi al imam tirmidhi solo ko dem leen séti sharha imam tirmidhi bi wax tuhfat al ahwazi dem leen séti ad din al khalis da ngeen fakk li borom xam xam ni ñu wërante ci takku téré dagan naam haram ne bu dé téré bi al qur'an lañ ci bind ni nañu dagan ñi na haram ñi na dagan na ana fuñ ko tek dañu ne ci sahaba yi amna ku ñuy wax abdullah doomi amr ibn al-aas la mom mo ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daleena jangalon ak ñaan go xamni bi ku ko ñaan boy teud do gis lo ragal ci nelaw xam nga amna ño xamni bu ñuy teud bu ñu nelawé dañuy am ay cauchemar ay gënt yu raglu lu ko defé nak ñaan gogu boko ñaané neena do gis dara lay ragal ci gënt abdullah ibn amr ibn al-aas nak ñu ni mom daw ko bindé diko tak dedet daw ko takal tam ay domam dedet waye ay liram ak ay domam yi nga xamné mëna guñu wax wala man nañu wax waye mëna guñu jang aw bi ni mokal ko da ko da bindi di ko takal lolou lañu wax waye hatta hadith bobu ndal ben bi la borom xam xam yi bok d'accord ci ne wirna waye mujgi te moy abdullah ibn amr ibn al-aas da nako bindi diko takal ay domam yu ndaw amna ñu ne lolou mom bokul ci hadith bi dañ ko ci doli waye wiru bamu wéré ak bamu wiru lepp abdullah ibn mas'ud neena mom lolou daganu tak téré même bu dé alquran daganu abdullah ibn abbas neena lolou daganu te ñom ñepp ay sahaba lu mo ngo kon ñom d'accorduñ ci tak téré gëna siw ci sénégal te soko tuddé ñu la nga konté sérigne ci man kon ta rek dimbali taxuma jox damay léral deggu sa borom yalla gi bu léré nañu kenn ku nekk nga dem def la ngay def yaak sa borom yalla koy layo ëlëk dar nekkaluma ci luddul wax li yalla bëgg ko wax jot nga sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam lamu wax kenn ku nekk ma balak sa bop nga jël sa responsabilité boole na ci kanamu yalla doone xawmako won abdal sa waxumako won bu fi ana dama ko wax ba ñepp jëk ko sayyidina muhammad mustafa ku téré musu ko bindal kenn ci sahaba yi mustafa ku téré musu ko bindal kenn du fatiha du faraq du nasi du awtur yalla du khatim du lenen musta'am li ñi warante moy loolu abdullah ibn amr ibn al-aas ne da ko defal ay doom yu ndaw yu mënagula wax ndax lañ mënagula wax ñaan nga te loolu ñaan nañu borom xam xam hadith ñaan nañu loolu bokku ci hadith bu wirul bam ci bokku lepp man di weran di atté digënté borom xam xam ni nan ñi na tak tire dagan na ñom la andal wala ñi na tak tire dagan ñom la andal man sax loolu man na ko tayyi ya wax amna rek lenn lo xamne mom man na ko wax lolo moy lan moduma ran innama astati bi da'watikum jami'an ila al-ta'assi damay doylo o le ma nan len tak tere dagan na wala haram na budi al-quran o le may leng di and ak ñew la may and ak ñe di weddi wala may saxal damay doylo wo len wo sama bop nu roy sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam budé musna tak tere nu tak budé musuko tak nu bat lol dong la len di won aha yalan kal muhammad sallallahu alaihi wasallam du mom du abou bakkar du omar du usman du ali du kenn ci sahaba yi ku ngeen mosa gis ci tere du ngeen mosa gis mukk fenn kenn na len ben tere ci tere sunna yi nana ñu yaan fi mosna bindal nit ak tere mu takko ko wala kenn ci sahaba am yoy mosna bindal ak tere takko ko mu takko ko soxna musta'am aha ñom liñ daan def remplacer ko takki téré mo doon sukk ci kanu seen borom jang ay aya jang ay ñaan wo yalla ci ay turam faraxlu ko
woo ko ñaan ko mu aar leen jàng ay aaya yi nga xam ne ak ma moom la yàlla joxe ne musul leen ci ni ko qul huwallahu ahad khalaqal naas ak yeneen aaya yi ñu dem yu bari ñu ngi alquran du yooyu kese ak ay ñaan yoo xam ne sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam joxe na ko mu ngoog mu fekki aaya yi ne ku bëgg a mucc njàngal lii loolu lañ daan def ñoom waaye mosu ñoo takk téere ñoom saxaaba yi xamuñu takk téere ki nga xam ne ki nag daa bàyyi loolu su bëggee mucc du ko defe noonu su bëggee mucc du dem toog ci kanamu boroomam tàllal ay loxoom jàng lu bokk ci alquran wala mu jàng ñaan gu bokk ci ñaani sayiduna muhammad alayhi salatu wasalaam ñu mu daa musloo lu demee ne bismillahi alladhi la yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsamaa wa huwa lsamiu lalim ak yi ni mel du dem ci ñaan yooyu ak alquran ñaan ci waaye day dem bindi kob téere takk kooka daal gën jaamee yi noo mën a wax ci moom ñaari yëf la benn bi mooy bàyyi na sunna sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax sayiduna muhammad day moom da daa toog ci kanamu yàlla di tari ay ñaan di ñaan ku bari ñaan la woon ñaareel bi mooy kiy takk téere mën na noo xam ne dafa am doofal iman kooku moom mu sa ñàkk doofal iman mooy gëm yàlla gu dëgërul gëm yàlla gu dëgërul ka ko def dong ngay takkub téere doonte téere bi alquran ci ne sa diggante yàlla bu dëgëree mel na mu war a mel doo yëg ne sax ngaa takk téere xol boo xam ne yii da cee daje xol boo xam ne daa fes dëllëg gëm yàlla xol boo xam ne daa sax dàkk ci jokkoog yàlla xol boo xam ne waxtu ne yàlla ko ca xol ba mu fees dëllëg gëm yàlla xol boo xam ne day faral di dellu ci yàlla ci lu ne xol bu mel noonu xol boo xam ne waxtu wu ne ma ngay wax ak borom subhanahu wa taala xol bu mel noonu xol boo xam ne bii làmmiñ wa mu àndal fu mu toll ma ngay tudd yàlla xol boo xam ne bii làmmiñ wa mu tàng àndal fu mu toll bis bu ne mu jàng lu bokk ci alquran booleeg buy jàng alquran da nga teewlu maani ya muy jàng ci alquran di teewlu maggug yàlla gi xol boobee ka ko am dadul yëg ne soxla naa takk téere day am fu ma amiina akuk dal bu muy yëg ci xolam boo xam ne day yëg ne dara du ko jege gis ngeen borom xam-xam yi nga xam ne dañuy jox ko ginne yi wax nañu ne am na ci ginne yi ñoo xam ne bu ñu jegee ñenn ci nit ñi dañuy lakk ginne yi dañuy lakk ndax nit ki day ànd ak leer ànd ak ay tur yàlla yoo xam ne tur yàlla yi du cee gënu day lu muy takk day lu muy wax ci làmmiñam ba alquran saf ci deret bi saf ci yàpp wi saf ci yaram wi saf ci xalaat yi saf ci xel mi tur yàlla dëkk ci moom ba mu doon ak leer ànd ko leer goo xam ne moom nit du ko yëg waaye ginni du ko jege bu def saytaay la day lakk ci saa si laa di dee te wala mu sabdi ko mu rof su fekk nit moom yëgu ko sax loolu borom xam-xam yi am xam-xamu njinne wax nañu ko kon bokk koo xam ne kii di gëm ak yàlla nii la mel ci gëm ko ci wóolu ko ci di ko xalaat lu bari ci dudd ay turam lu bari bis bu ne mu jàng lu bokk ci alquran di ñaan ci yaa ñaana yonent bi salallahu alayhi wa sallam dana yëg luy maanaam ala bi dicrillahi tatmainnu alqulub yàlla nee na ci tudd yàlla la xol yi di dale kooku ab xolam day dal am xelam day dal du ragalu njabar du ragal cet du ragal làmmiñ du ragalu dëmm du ragal dara lu dul yàlla te dara du ak si moom lu dul lu jóge ci yàlla lu ko dal day lu mun woon a ñàkk ñëw dong te kenn mënu ko woon a tee ñëw mu ngoog yonent yàlla muhammad a ngi nii salallahu alayhi wa sallam amoon ne ay sët du dañ na am maas da am ay doom yu ndaw takkal lim téere dëgg la am du dëgg ñi ne waa ñi ne déet yonent yàlla muhammad amoon nay sët xasana ouseynu am umaama bëgg leen ba dee waaye ndax dee leen a mos a takkal téere musitee bindal kenn ak téere ana lu mu daa def da leen daan léemu da daa jàng ay saar ak ay ñaan ak ay ruqya mu ngoog bismillahi arqiqa min culli chayin yu viqa ak ruqya goo xam ne bi jibril a ko jàngal yonent bi salallahu alayhi wa sallam ak yoo xam ne yonent bi moo ko daa defal suñu ñaar maam yu baax yooyu asana ouseynu yonent yàlla muhammad sitam yooyu salallahu alayhi wa sallam wa radiallahu anhum ajmaina li muy bëgg sitam yooyu musule nag zinal ay téere ñu takk daw ko def da leen daa jàngal ay ñaan di leen ko ëf ci seenu yaram loolu leen daan léemoo kon bokk loolu leen war di léemoo kon bokk yow mi nga xam ne jullit nga li ma la mën a laabiiree
moy téré bi nga li nga tak bo dé ci njabon la jëg kéfa la bo ci dé dem na la jahannam bo dé alquran la borom xam xam yi wérante nañ ci way nak yaang ko tak dé way yaang def sayyidna muhammad mustadaf alayhi salatu wassalam taytam daw ko defal ay sétam ci domam mi ci soxnam taytam lool limi woné moy yow do jankatu alquran do tuddu ko to yalla mba nim koy def djubut bu djubon do yek na soxla nga téré mok aha kon bok lool nang ko fa na tegg yebi amone ada joju ke remplacer ko li ñu yoon ci yalla muhammad jangal sallallahu alaihi wasallam mu jege ci boromam mu da ko def jangal ko sahaba yi bayil nako fa loolu moy lan moy yow may def lu djublul ci yalla ci sa xol jemal ci yalla djublu ci mom ci sa xol deglu mom bu baax ma wax la li meun remplacer ko téré te gën ko djublul te mom la sayyidna muhammad da def ak sahabam te mom lañu jangale te boko defé mucc djublul ci yalla bu baaxa baax ba ci sa xol aha tade ko ñaan andako toroxlu andako ragal yalla def koy toroxlu te def koy ragal te def koy kantereñ koy tag bo xamul ñu koy defé nga laaj ko ñiko xam ñu jangal lako aha taytam nga saxal ay aya ak ahadith yi nga xamne mi ngi ci alquran ak ci dawawin sunnah yi wax so bëgge mucc del tari li ak li ak li fatiha ci la bok ayat al kursi ci la bok قل هو الله اقل اعوذ برب الفلق اقل اعوذ برب الناس من اعقل تلا بوك نجال بنو بقره بتي فلحون تلا بوك امن الرسول تلا بوك لو انزلنا تلا بوك اك اي بري بري اك اي نيان ينين يو بري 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 دم لن تي بخاري دم لن تي مسلم وخوما جبري وخوما سيرني تاريخ ني دانيو كوبار دونك ني كوبارت لا ني ووت دم لن تي تيري تيري يونتي بي اي وخم صلى الله عليه وسلم نيان ياغا تي فاس دل ngen jil ci ñaan yi nga xamne mom la yent yi da muslo mo ci sahaba ngen diko jang tey tewlu yalla tey tewlu yalla ci seen xol aha fa xel ba amal yalla relation yow mi bëgg mucc yoon wi bok na ci fa xel ba amal yalla relation ni ngay amek abdal sur relation bo xamne bi lu abdal sur fever fever lu mu teju teju lele ngen gisse ngen waxtan sa xol ne xolam neex fexal ba am ak yalla relation bo xamne da ngay fogg ak yalla di wax ak mom yalla do ko gis waye mi dilay gis do ko deg waye mi dilay deg togal ak mom diko wax ya allah yow sa borom yalla man day mang lay sant man day mang lay geureum man day mang lay tubal man day mang lay jeglu man day dama lay togn rek da ko wax ya yow may yure yi nga may ak moy yure yi ma moy da wurtu mengo ngore de tax de kon te du am kaptan gu reey gi ci yow lom pañ gu reey gi ci man ak ñak jom la manay moy loolu wër na ko xam mu ngo deer wax ak sa borom yalla ta xam ni ngi lay degg di la deglu aha relation bo nga am ak yalla de ko topato te xel ba bu mu ñaxé bu mu tilim bu fa ñax sax bu gej yalla mu deer taw mom lu bari di wax ak mom lu bari ta xam ni ngi lay degg te ni ngi lay tontu aha ana noy nemme ko ci digenté ak sa borom yalla ci relation ak yalla nokoy dindele xana lim la téré lepp bako lan lu yalla téré bu ko def mba bokay def na fekk de la ric te bo noppé na nga djeglu te bu ca delu mba bo ca delu na fekk de la ric sa boba djeglu watal lol may ben ñaaral ba yalla limu santana do man lepp way li nga man lepp de ko def bu ci bari dara aha tek ci nak bari la astaghfirullah moy djeglu yalla say bakkar amne def ñu bari astaghfirullah moy ben bi ci gëna gatt na bari bis bu nek astaghfirullah wala astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi yaronte yalla muhammad neena sallallahu alayhi wa sallam tawakha lolu ñet yon say bakkar lu mu bari yalla bal na lepp mu ngo del djeglu yalla lu bari na ay fitna bo day djeglu yalla musul la ci bal istighfar bari loy julli ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxtu wu nek del julli ci mom ci mu nga toge bi nga tedde bi nga taxawé waxtu wu nek del julli ci yunus bi sallallahu alayhi wa sallam batay bolé ci la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahu almulku wa lahu alhamd wa huwa ala kulli shay'in qadir xamal lu mi tekki nga fas ko gem ko diko wax temere yon suba temere yon ngol mba lu bon fuk yon suba fuk yon ngol ta xam lu mu tekki ci fas ko di faral di tuddu yalla lu bari aha bari loy jang alquran bu fekke dang ko muñu nga dañ jemi ko fere go idji damal jang ba meuna idji weyul jang du wess la wala fi wax fal nga idji da nga sorewul ci alquran del nab nabi fexel ba man ci alquran li nga meuna jang lepp nga man ko
té li nga ci manaka ñew bis bu ne del ci jang sulef mul xey mukk ba bis bi jeex te jangol lu bok ci alquran lolu ëpp na def aha muhafazati ala salati aljamaa bu ko defé del dem jakati di julli ci sa mbolo ma sa kam katan lolu ma ngi koy denk wa dekk bi wor jigen ni julli ci jakati kep kuy dekk kaddu gi ni julli ji ci jakka ji ko gëna jégé ci julli mbolo te fonk lolu bu baax te and ko laap tay tewlu julli gi te li ngay wax ci julli nga jema xam lan la di tewlu yalla aha attanku guma tekk ci sunna sayyidina muhammad alayhi salatu wassalam lepp lay def nga xam nuko yonent bi da def nga defé ko nona djublu ci ray sunnam mo ngok tay tam bari na lo xamne bokay def yonent bi neena nang ko bolé ñaan tangam sallallahu alayhi wasallam ñaan yoy nga fexé ba mokal leen boy sol mbubbu am na ñaan go wara wax boy solu dal ba ng koy sumbi boy dugg sa kër boy genn boy dugg ci toilette boy genn boy dugg ci jakka boy genn boy dugg ci wata boy yépp ci ab sarat wala ngay wacc lu ci ne am na ñaan bo xeyé boy doore yew boy teud boy dugg sa kër lu ci ne am na ñaan ñaan yu fexal ba xam ko taxo ak mom taxo ak sunna sayyidina muhammad alayhi salatu wassalam loy def ci ay jaamu yalla wala hatta ci li nga xam sax do ay jaamu yalla lek ak nan ak solo ak yi ni mel lolu sax fexal ba xam nuko yent bi da def nga diko defé nonu lo muy teunku ci sunna boko defé yalla bëgg la balla sé bakkar donc aha su fekke da nga dem nak ba def ba ngir ñew aw ci tak ñew ci sa kaw nga jaxla ta fekk ya nga won ci xal bi mala wax dafa li ma lay bëgg wax bayil bo ñël bo di 4h du matin nga jox japp ba sel julli lo man julli fukki rakat ben su bare julli juroom ñent su bare julli juroom ñaar su bare julli juroom xana lolu bari wul julli lo man ci japp mu toy ci boru 4h du matin 5h la la jaaxal nga wax ko yalla dana boko jeggulo ci say bakkar ta fo tollu yang koy togn togn yo xamne yo xamul nga jeggulu ko say bakkar sant ko ci xewal yi mu lay defal nungule yaagi amu sankalam te amu kersam ndax fu mu tollu mi nga lay jox ay xewal yow fo tollu yang koy togn nungul lolou na sawlam min jaar nga jeggulu ko togn yi ngi koy togn sant ko xewal yi mu lay defal yi nga xam ak yi nga xamut yi nga yegut dindi ci yonentam bi sallallahu alaihi wasallam kagn ko mom yalla ne ko yow rek yow def ak dindi yow rek man yow rek la yaakar yow dog la am ci yow dog la jim ci suma jaxle ci na ñewatina sa jam ba ñewatina sa ko ñak ñel ka ñewatina sa ko febar ka ñewatina mu ngok lepp la jaxal wax ko te wolu ko ta yaakar ko xol ba xam na lay defal te lolu bu ko def ben guddi bayyi waye nang ka tax bu fekke soxlu ci dala ñor tegal ko nang mi ngeel nga def rikko wal ni ngeen mosli fam ngeen ko mosse wala fi de neena ñu ko mos xam neena ñu itam lan wedi bokku ci ya wedi gis bokku ci ku mos gis insha Allah taala ma ñu ko walu ci mbax yalla ku ci amatu la jaxal wul dem san demal ci yalla loko toñ demal nako ndako mën toy naal ci yalla sa borom yalla toy naal de waya fan day lu mala toñ di sa jamre lu ma bon di sa jamre lu ma ñak fayda lu ma ñak solo itam du tax mukk may am benen sang wala benen bur bu dul yow du tax ma yaakar kenen ku dul yow sama toñu bari yi woon na mëna señu gëlëp gëna yaatu ma ngi lay jéggulu sama nga lay war lu ne dutu ma toñ mukk suma rëccu wa nak la nga waxit na nek ci yow na ñaan ko la nga soxla rek nga jëg fa xol ba xam noy li xaw lool daal mum lay jënk sama bop ngeen ko jënk lool la ñent ba daan def mom la ñu jangal sallallahu alaihi wasallam mom la sahaba yi daan def ñi def lolu ñu ngi ci jamm aduna ñu jamm aduna di yaakar jamm alakhirah yalla ñu yalla may jamm aduna ci alakhirah ka ko fa bayyi nak yego ne yalla momum asman ak suuf mom kursiyu te wattu ko du dara ci mom te lolu lañu wax yalla neena boole nok nit ñeek jinne yeek malaaka yeek bidju yeek asman ak suuf ak kursiyu lepp wattu ko ne du dara ci mom demo ci ko kay wet ko sa bop ak sey mbir xana di dem ci jema wala ngay dem serñu tarex mi lek sa xaliss de la ji wexal da nga ndara ñak sa alal ñak sa jam ñak sa sécurité du la jariñ dara bo de fa kanam yalla yalla ne la da nga don bokal ak ban sa man ku bokal ak mu yobul na jahannam yalla nu yalla jéggal yalla nu yalla jubal yalla nu yalla bal yalla nu yalla tek sa mustaqim wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.